mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. wajahal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir waxal bi arsida. barkeb borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki àddina asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki murid yi. fas yéene waxtaane ki nga xam ni budul ko nag moom ñun ñëpp bu ñu dee sawara lañu jëm te loola di lu wér loo xaman siiti nii romb nañu sax waaye ak rambam romb na ñooñ jamono ji waaye ña jiitu ñooñ jamono sax dañuy jariñu ci rambuk borom Tuuba. moo tax waykat ba daal ni ngir bëgg a rambu jamono yónneen ba Tuuba li man balaxa moo di yan ba te kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulillahi. di wax ni nag waxtaane borom Tuuba moom dafa yomb waaye itam dafa jafe li tax mu yomb mooy sëriñ bi bisam bu ne rek manees na ci waxtaan mu nekk kéemaan ni mu ko waxee daal ne sunu borom def na ko muy kiimaan ci bépp kawnu. waaw bu ko defee nag mu mel ni dañoo nekk ci jamonoy safar te waykat ba daa waxoon lu am solo ci weeru safar daa am ku doon way daal ni yaa sahru naa sahru safar sa weer wi moom la ñuy nafar ci at mi mépp moo ñu ñor jaa jëf ko tukki woon safar ku sëñ bu mag bi woolu woon nga ñëw mu ni dama bëggoon nga togg yët ma su amoon misaal mi mooy màggal gi far. daal ni sëriñ bi nag day yëri xol te lambu jaa ngi lambi xel te ka ca daana ëpp xel te mooy ka bernde ciw safar. léegi nag safar li ko waral mooy sëñ Tuubaa ca boppam moo ci tukki woon keroog ba nga xamee ne ma nga Mbàkke Bari Tuubaa bi itam dajeeg moom ca Mbàkke Bari te ku nekk xam na ni foofee la jële Iblis rendi ko te sëñ Tuubaa nee na boobee ca jeewal man ak Iblis sëñ Tuubaa wax de daal di wax ni Iblis damaa dajeeg moom ca jeewal. keroog sax sëñ bi da ko misaal daal di wax ni lamb joo xamee ni tëgg maanaam bu lamb amee ñaari mbër dugg ca géew ba nee na ka war a daan xam na ka war a daanu xam na day fekk rocceeku wees rek waaye maag Iblis ban dajee foofee booba la xam ne moom tey moom du ci génn moom Iblis. sëriñ bi jógee foofa dem ci Ndar défendre fa l'islam taxawal fa l'islam samp ko ba tax na loolu moo waral mu dem Ndakaaru ba dem ci géej gi tukkeem bi daal di ñëwaat fii Sénégal. demaat gànnaar dem ceen jorof ñëw njaareem gii am tabaski goo xamante siiti nii ba mu jàllee borom Tuubaa ca boppam moo woote daal di wax ni bis weer wii ñu jëm di safar fukk ak juróom ñett ya te mooy 18 safar dama bëgg buñ ca accès ngeen def ko ni am tabaski. bi loolu amee nag am ñoo xam ne dañ doon wax borom Tuubaa ci seenu xër naan ko sa bis boobu yi ñuy wax tabaski waat bu ñëwee dinañ te def luñ man ak luñ mënut sëriñ bi ni bisimillahi woo am mag ba mu ñëw mu ne ko demal wool ma diw ak diw ak diw ci magi taalibe yi ban ñëwee ba toog sëriñ bi daal ni daa am ku ñëw fii ni ma sa bis boobu yi ñuy wax tabaski waat bu ñëwee dinaa ci def lu ma man ak lu ma mënut te tabaski waat day mel ni bidaa te man wootewu ma bidaa te it du ma def bidaa daal di wax ne kon nag dee leen ko woowee ak màggal kon màggal gii Sëñ Tuubaa moo ko tuddee ak màggal. daal di wax ne nag lépp loo xamante siiti nii ñi ngi leen koy ñeewee ci àddina ak alaaxira ak ku ngeen raw lu ngeen ko rawee ci àddina ak alaaxira loola maa ngi ko amee ci bis bii nga xam ne mooy bëgg a ñëw te mu nekk ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu accepté la ko dale ci ginaar ba ci gileem lu ci waay man na ma ko defal ku ma ko ci defal day bu bis penc ba la ma suñ borom sama liggéey bi la ma ci suñ borom fayee dara du la ci ump loola kay xanaa mooy indil sa kooku ndox ñu bokk sama géej gi. ndax Sëñ Tuubaa liggéeyam bi ni mu toll mu daal di wax ni li ko dale ci gileem ba ci ginaar lu ci waay am rek nang ma ko ci defal loo ci def bu bis penc ba la ma yàlla fay ci liggéey bi yow du la ump. moo tax kon màggal yi mu wut ak dara ci àddina màggal moo gën a kawe lu dul màggal ndax loo xamante siiti nii moo lay dugal ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi loole defe naa maanaam yemut ak lenn ci wàllug doole. mu mel ni nag li ci des mooy ñun murit yi ñu xamee ko noonu gëmee ko noonu jàppee ko noonu. fi mu toll nii am murit lu mu mën a doon ak murit lu mu waye di li ko dale ci ginaar wala gileem moom
boo mënul lépp war ngaa mën a man benn bu dee sëñ Tuubaa jaral na la li ko dale ci ginaar woo ci wala gileem bu fekkee ni mënoo defandoo yëpp war ngaa mën a benn laa wax bu fekkee ne yow sëñ Tuubaa jaral na la maanaam nag gàccele ci ab murit nga nekk fi atum yàlla te yow mënoo rendil sax sëñ Tuubaa ginaar loolu moom wax dëgg yàlla moom gàcce la ndax fi mu toll nii kenn ku ne ci ñun fexe nga ba yor téléphone bu baax kenn ku ne ci ñun yaa ngi am koo xam ne siiti nii tabaarkàlla dugg nga ligne boo xam ne saa boo ko soxlaa jot ko te fi mu toll da ngay gis koo xam ne du rende sax ak ginaar ci màggal gi te ba pare jàpp ni kenn gënu koo bëgg sëñ Tuubaa te moom moomee boo waxee mun la ëmbalu ma ci def te moom moomee day xam naa ne at mi lim ci dugal crédit di woo ak goneem boo ko xooloon mën naa jënd aw nag wala gileem kon nag defe naa am murit moom day soññi boppam balaa ñu koy soññi waaw ndax ak murit da dul ay wax ay jëf la bis bi nag la sëñ Saaliw waxoon rek moo ci nekk ñaar buñ dendee kenn ki fonk ko kenn ki fonk ko kaka fonk fuñ toll dañuy gis lam rawee ko fonkul maanaam ba déwénaat kookee def loo xam ni kii defu ko kon nag defe naa ni la Cheikh Ibra Fall waxoon rek maa ngi xaar ba yàlla fay ay wax ba ay jëf kon bisub rawante la muy bisub sëñ Tuubaa bii bis la boo xam ne nag man damay wax ni weer wi bu dugg see rek comme nii ñu toll nii nga xam ne ñu ngi ci ak safar sëñ Tuubaa dafa wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la kon bu safar ñëwee rek ñun ñëpp dañoo war a nekk ci mbégte moo xam ne daanaka nit bu ñëwoon indil lay problème sax yow nee ko bàyyil ba safar gi jàll rek ndax fi mu ne nii moom ay murit lan te bég dong lañ man am murit daa war a fexe ba bu duggee ci safar maanaam ku ñëw indil la ay plaignant wala mu indil ay problème nee ko bàyyil ba safar gi jàll ñu xool luñ lijjantee loolu léegi nag màggal gi moom bisub màggal nag moom koo gis muy dem xamal ni ganuk borom Tuubaa la ab murit nga dangaa war a miraasu ci màggaluk sëñ Tuubaa gi def ci loo man ak loo mënut ndax bis bi kat defe naa ni képp koo xamante seeti nii maam yaa ngi koy dundal xam nga ni bis bii loo ci def bu déwénee di nga mën lu ko ëpp te bis bi maanaam wolof yi dañ daan wax ni wolof yi bu njëkk dañ daan wax ni boo leen defalee lu sedd seen xol dañ la naa yàlla naa dund ba fekke sa bis léegi nag bu fekkee seeti ne yow sa bëgg borom Tuubaa wér na mandarga mi yaa ngi ko war a xamee ci bisub sëñ Tuubaa bii nga xam ni dikk na moo tax nag yàlla nañ ko jekku waxtu wu nekk te luñ am yemale ko ci màggaluk sëñ Tuubaa gii ngir rek santale ko ci maanaam yàlla na ma ko santaane sëñ Tuubaa nag buñ goree ñun waruñu ko yemaleeg dara te lu mu woote ci àddina maanaam la mag ma waxoon rek daal ni sëñ bi ci boppam alhamdulilah ba mu woote ci lislaam waaye bu woote woon ci leneen itam ku ko wuyu jiwul dem sawara kon nag maanaam tabaarkalla xam naa ne kaddu yi du sori ndax dafa mel ni sëñ Mouhamadul Fadal Boy mii daa am lu mu ci bëgg a sof ak lu mu ci bëgg a wax te sëñ Tuubaa moom maanaam dafa neexit woo xam ni la sëñ Bay Jaxate waxoon rek moo ci ne nee na ko woon yaa dàq ak lem te dàq aw ñam te ku la mus xam xëppunu xëb yi ku wut lu dul yow dalaa xamul yow ni ku la xam yow du faale yëf yii foo ne ku fay gëj asal ma ngay gëj àjjana tey gëj ngeen ngi barab yi waaye nag ab dof bu dee gëj ca kër ka koy faj dof ga lu koy faj wax leen ne dof yi te moo ne nag ñëpp ay dof lan sëñ Tuubaa dong maay ki nga xam ne moo war a faj dof yi kon xam naa ni damay jël kaddu gi yemale ko foofu bu ko defee tabaarkàlla jox sëñ Fallou mu àggale kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah addiyee borom Tuubaa mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.